inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jërë ngeen jëf mbokku internet yu info actu buzz ñu ngi leen di wax ngeen wéy di abonné te activé cloche de notification bi ñu wax rek xibaar bu soxal kii di Mbaye Dieye Faye moom Mbaye Dieye Faye nag nekk doom ci ki nga xamante ne rek moo di Alxaaji Wesseng Faye bi nga xamante ne rek nekkoon na tëggkat bu mag fii ci réewum Sénégal ñu gënoon koo ràññee bu baax a baax sax ci wàllu bi nga xamante ne rek moom moo di liggéey yu nga xamante ni moom la kii di Doudou Ndiaye Coumba Rose doon def moom Alaaji Wesseng Faye boobu nag di wayjur ci kii di Mbaye Dieye Faye bi nga xamante ne rek moom itam tëggkat bu mag la fii ci réewum Sénégal ñu xam ko bu baax a baax ci wetu ki nga xamante ne rek moom moo di waykat bi di Youssou Ndour moom Mbaye Dieye Faye di doom ci Alaaji Wesseng Faye nag ñu xamle génn àdduna kii di wayjuram bu jigéen di wuyoo ci Aji Daaro Mbay moom kii di Mbaye Dieye Faye rek wayjuram boobee di Aji Daaro Mbay génn na àdduna fekki wayjuram bu bale nga xamante ne rek moom moo di Alaaji Wesseng Faye moom Mbaye Dieye Faye nag comme niñ ko wax rek mu nekk tëggkat bu mag fii ci réewum Sénégal waaye itam nekk itam waykat boo xamante ne rek bokk na ci ñi yàgg way fii ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xamante ne rek ñàkk na wayjuram bu jigéen moom kii di Mbaye Dieye Faye wayjuram bu jigéen boobee doon wuyoo ci turu Adja Daara Mbay Ajaratu Daaro Mbay nekkoon soxna ci kii di Alxaaji Wesseng Faye bi nekkoon tëggkat bu mag fii ci Sénégal waaye itam nekk wayjur ci ki nga xamante ne rek tëggkat la bu mag waaye itam nekkit waykat ñu gën koo xam ci wetu Youssou Ndour mu bokk sax ñi nga xamante ne rek toujours dañuy nekk ci ginnaaw buy way ñu koy feelu moom Youssou Ndour waaye kii kenn sunu kàddu équipe bu Info Actu Buzz ñu ngi jaale bu baax ki nga xamante ne rek moom moo di Mbaye Dieye Faye wayjuram bu jigéen bi di Aji Daaru Mbay di ko ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko woyofal suuf ci kawam jërë ngeen jëf mbokk internetu Info Actu Buzz bu leen fàtte abonné te activé cloche de notification bi ngir yeneeni xibaar